juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki waa task force républicaine daan amal ab ndaje niki démb ñoom nag li ñuy sàkku rek mooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar bootu ci candidat ba nga xamante nag njiitu réew mi Macky Sall dina ko tànn ca jongante njiitu réew yi ñu dëgmal ci atum 2024. leneen ci ay ponk ki fi nekkoon masseuse di Adji Sarr daal di jébal ab plainte rek architecte bi di Pierre Goudiaby Atepa ñeel wàllum diffamation seen ndaje bu njëkk jàpp nañ ko fukki fan ci weerum août bi ñu dëgmal. schéma directeur numérique jëm ci wàllum justice ci réew bu Sénégal 2023 2027 daaj nañ ko rek jëmmal niki démb ci noonu di ngeen dégg jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon ci biir réew bu Sénégal Ismaïla Madior Fall adul jëm li mel. leneen ci ay ponk ba léegi ab CRD nag amaloon nañ ko niki tey si suba ngir waajal rek pèlerinage bu Ngédiaga atum 2023 ginnaaw bu ñu tamxarite ba ca ëllëg sa lay doon ci biir kàddu yi di ngeen dégg ki nga xamante nag moo fa teewaloon xalifa général bu Laayeen naka noonu gouverneur bu Ndakaaru mbokk yi li lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. waa task force républicaine daal di rafetlu bu baax a baax ndogal li nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy jël rek ngir bañ a bokk ca jongante njiitu réew yi war a am ci atum 2024 ñoom ñi la nag di woo bépp ka nga xamante ne nag kaam nga bokk ci Benno Bokk Yaakaar ngir nga rek bootu ci candidat ba nga xamante nag njiitu réew mi Macky Sall dina ko tànn ngir ñu gën a jëmmale di plan Sénégal émergent horizon 2035. task force républicaine nekk ab bànqaas bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoo amal niki démb ab conférence de presse ngir delloo si waat xel ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg rekk demal seenu bopp ci élection présidentielle yi lu ñu yëgle rekk mooy mbooloo mooy doole. task force di wax nit ñi bu kenn jiital sa programme bopp ndax programme réew du programme nit programme parti du programme nit te tey ma jiite leen wóorul kaay jiite ñoo gën a wóor loolu la waaw tey ma jiite leen rek am na lu ci laxasu kaay jiite ñoo gën wóor ndax njiit dañ koy joxoñ ko joxoñ boppam kon loolu wax dëgg yàlla ambition nag ku nekk war na ko am. task force républicaine di sàkku rek ci allié mouvance présidentielle bi ñu jëfee ndigal ci bépp décision bi nga xamante ne président jël na ko ci lu soxal kan mooy nekk tànneefam ci élection présidentielle 2024 yi. ñu wax ni ñooñu nag il n'est jamais trop tard ñu wàññeeku parce que réew dafay am élégance réew dafa am ndono Sénégal xëy na cëpp juddu ay nit ñoo fi mel ni ay malaaka bëgg a wàcc ci asamaan si xamuñu fu ñu jógee loolu mënta ne Sénégal ku fi judd da nga judd ci kër ñu tuddal xar wala defal la communion nga judd ñu tuddee la jiw ngay màgg kon nit ñi sut ay bokkam donc ñi nga xamante ni am nañ occasion dellu si à la normalité Sénégal de la République Sénégal de la normalité dafa am solo nit ñi mën ci dellu si. ñoom waa task force républicaine ñoo ngi féddali waat seenu kóllëre ak seenu engagement ci président Macky Sall. nga wóolu woon du lu bees kóolu googu la ñuy yeesal parti bi yeesal ko Benno Bokk Yaakaar yeesal ko bañ ko defee ba léegi élection bu fi mënti am ci kàttanu suñu borom ndax wax mu yegg suñu dogalu suñu borom la yàlla def na ci sutura kon sutura boobu jox nañ la pour yow nga gide ñu ci choix wu candidat boobu kon loolu mooy li fi nekk. waaye ci seen conférence de presse boobee militant wu parti bi ay directeurs généraux de société nationale ba ci ay cadres de l'administration publique fësal nañu liggéey gu Macky Sall def waaye xamle nañu rekk ni que dinañu wéy di fësal ak i défendre liggéey gu mucc ayib bi nga xamante ne gouvernement bi def na ko. njiitu réew mi Macky Sall daal dina rek lancé ab plan national ngir gën a dëgëral rek dialogue social ci réew bu Sénégal loolu nag moom mi la Macky Sall mi ngi ko def ngir gën a dëgëral jàmm ji am ci réew bu Sénégal ba ñu mën a sax si jaare ndaw ñi am xëy ci wàllum secteur privé ab section de formation nag daal nañ ko si lancé jëwriñ ji yëg wàllum travail ak dialogue social ak relation avec les institutions moo daal di amal lu ni mel Cheikh Tidiane Thiam Alioune Badara Ndiaye teewal nañu foofu ñu teewlu leen fa jële ministère bi yor wàllum liggéey ak bi saytu dialogue social bi ak relation suñu institution yi amaloon nañ am ndajeem jàngat ànd ci ak ay partenaires sociaux yi nga xam ne dañoo féetewoo ci secteur privé bi yor wàllum kaaraange li waraloon ndaje mi mooy seet ay pexe ngir mën a
yaatal dialogue social bi ci biir entreprise yi. société bu mag bi yor wàllum kaaraange di sagam addu nañ ci njëriñu séminaire bi. comme ni mu ko waxee comité dialogue social dafa baax donc day permettre nit ñi di daje di gën a waxtaan parce que pour am problème yu munti am ñu koy mun diisoo suñu biir parce que dañuy xool ne problème yi ba dañ koy génn di ko yóbbu inspection di ko yóbbu au niveau du tribunal du travail jaru ko parce que bu ñu amee mécanisme si biir yooyu yëpp mën nañ ko fànku si waxtaan parce que amaana xëy na bu ñuy diis